ngeen jëf ñu ngi leen di jaajëfal di leen kontaane am mbégte bu baax a baax ci yéen comme ni ñu koy defee à chaque fois tey nag ñu ngi fi nga xamante ne mooy kër sëñ Mor taalibe Serigne Babacar Sy ñu toogal nag way juróom bu jigéen ndax boo ne sëñ Mor wax dëgg yàlla ki ñu toogal tey mooy yaayam macha allah mu nekk koo xam ne jàmbaar la ndax li may faral di wax rek Aïcha ñun kër gi am ñu fi sens interdit heure bu fi bëggee ñëw dañu fiy ñëw bokk na ci ñun ndax wax dëgg yàlla li may faral di wax rek des fois dañuy ñëw def émission heure añ fekk ñu fi même bu ñu fi fekkul sax bu dikkee moom mooy jug dem ci li nga xamante ne mooy waañ bi indil ñu añ leen attaayeer ñu jox ñu ndox ñu naan mu nekk koo xamante ne way jur boo xam ne way jur bu baax la way jur bu oyof la way jur bu bëgg nit la dañ koy jaajëfal di ko kontaane tey nag ku ne xam ne ne Ada Fass doon na bëri ki nga xamante ne mooy guy gi grand combat bi dox ci diggante Ama Baldé ak Gris Bordeaux Ada Fass nag am ndam ci kaw guy gi doomam nag mooy ñaanal ki nga xamante ne mooy Ada Fass muy sëñ moo dama koy nuyu suñu yaay ji jox ko mu nuyoo après ñu wéyal li nga xamante ne mooy waxtaan bi maa ñu ngi lay nuyu. maa ngi leen di fay asalaamaaleykum maa ngi leen di nuyu baax di leen jaajëfal di nuyu jullit yëpp di nuyu Sénégal gépp nekk di leen nuyu waa Waalo gi nga xam ne fa laa bokk dëkk bu ñuy wax Séer bokki na du fa laa dëkk fa laa cosaanoo maa ngi leen di nuyu sama ñi ma bokkal ndey ak baay di jiital Ousmane Diakhaté jëmb ak Fass Sarr ak sama yow maa ngi nuyu ñëpp leen ñaanal gudd fan ak wér di ñaanal sëñ Mor bu baax a baax sama doom bi maa ngi koy ñaanal waaw am kontaan bu baax nag tey ñu yéen tamit samay doom yu baax ngeen maa ngi leen nuyu bu baax a baax. mu mel ne sëñ Mor mooy sa taaw. waaw mooy sama taaw waaw mooy sama taaw. sa digganteeg sëñ Mor mu nekk xale tey di ñaan ci wàllum làmb. waaw sama xarit la ndax moom boo waxee daf naan doo sama yaay sama mag nga bañ na ko des fois daf naan fajjaxate bu nee fajjaxate sax damay tiit mais loolu yëpp ci xaritoo la ci déggoo la ku ma bëgg ku ma faale ku ma jox cër macha allah laf ca jenn ko yàlla lafal cat dama koy gërëm rek di ko sant tamit bu baax ndax duñ ne xale teewul baax boo nee xale laa tax maa ñàkk jom wala ma bon boo doy mag doo tekki dara xale bu baax la xale bu teel am ambition xam lu mu bëgg xam fu mu jëm yal na yàlla yeggale yoona man loolu rek laa koy ñaanal. ku ne sëñ Mor ne Ada Fass ku ne Ada Fass ne sëñ Mor ndax Ada dañ koy faral di dégg sax mu ne sëñ Mor mooy papaam ñu gis ay combat Ada Fass sëñ Mor da ciy sonn ay combat Ada Fass sëñ Mor boo ko bëggee gis sax mën nga toog fi suba ba ngoon te dee ko teg bët sëñ Mor ak Ada Fass. waaw loolu moom yàlla moo ko dogal parce que duñ ñu ànd boo gis sax xarit da ciy am te yàlla daf leen boole Ada mu bëgg sëñ Mor Ada ci am lii mu bëgg yàlla jàppale ko ci bu baax ndax ku ko bëgg la. li muy def nii ko bëgg la te macha allah sëñ Mor tam dafa bëgg Ada boo xasee Ada xasee ba am combat jaamam jeex na moo du lekk du naan du yendal du fanaanal yéen ñi yenn saa ngeen ñëw fi yendu fi ba ngoonte du leen ko gis man ngeen seede loolu waaw loolu nag sant la rek waaw du lu may boppam yàlla moo ko may ndax xale la man maa ko jur mais lu nekk ci moom yàlla moo ko ci def ba ku jóg daw ñëw si moom bu dee da nga feebar nga ñëw. bu dee da nga am soxla nga ñëw te lu mu ci ñaanat yàlla teg ci loxoom loolu rek sant la. ñu gis mu nekk xale di ñaan ci wàllum làmb tey boo toogee ci télé bi gis ko mu indi Ada Fass wala mu indi ki nga xamante ne mooy ñaabu ndaw ndax même bu dul Ada Fass wala ñaabu ndaw dañuy gis ay yeneen mbër yoo xam ne sax dañ fiy ñëw di ko ñaan lu ngir mu jàpp ci li nga xamante ne mooy combat tey boo gisee sa doom tey ci télé bi ba yëgee. waaw damay kontaan baax sant yàlla jul ci yonent bi ndax fi ma ko gis fu ma neex la. ndax day dem di daan doole la bokk ndax ku ci nekk luy sa métier moom loolu mooy métier lu mu fa jëlee fii la koy indiwaat ci kër gi te sàccul fenul deful lu bon dafa dem daani dooleem dafa dem wane ji boppam dafa dem wane ji xam-xam bu mu am te yàlla may ko mu ci ànd ñëpp nekk parce que ñaabu ndaw doomam la kooku moom préféré am la moom tamit ñaabu ndaw boo waxee mun ma yaay sama yaay mama Fatou yaay sama yaay kooku tam ñu koy sant di ko ñaanal bu baax bu ko yàlla mayee combat yal na daan man loolu rek laa koy ñaanal man tamit waaw kon mu ko gisee ci télé bi damay kontaan mu jox ma cër trop nag ndax ne kilifa la xale la mais kilifa la tey mooy sama kilifa ndax jigéen laa mu uuf ma uuf rakkam yi mais fu manti nekk lu mu waxti wax ci télé yi wala ngeen war a toog ak moom fii wax dama koy woo ba sama nekk ni ko waxeel nii su waxee bu leen paree man damay dugg yéen seen site ma déglu lu mu wax su sa amee lu ci loo xam ne jaarul yoon dama koy woo ba mu ñëw man ko ëllëgee bul waxee nii te daf may déglu tamit boo waxee mu ne man sama yaay mooy sama sëriñ man topp ma kenn sama yaay lay topp te dëgg la ndax balaa muy dem fenn am combat wala mu am fu muy dem bu waajee ba taxaw day ñëw taal ma loxoom ni ma yaay ñaanal ma ñaanal ko mu dem kon xeebul sama ñaan kon ñàkk xeeb googu mu ñàkk xeeb sama ñaan yal nag ci yàlla dooleel ba lépp lu mu song rek mu daan ko
ba lépp lu mu bëgg ak yàlla defal ko ko képp ku ko talal loxo mu ñaanal la yal na ko yàlla nangu ci barke Sëñ Babacar Si sama wasila. des fois bu defee vidéo nga gis ko ci li nga xamante ne mooy internet bi gis yenn critiques yi wala yenn wax yi ñu koy wax des fois boo ko seetaanee en tant que xolu yaay ak doom. waaw laajaat nga ma question bu ma neex ndax man loolu depuis mu dugg ci showbiz bi ba léegi man dama naan rakkam yi bu leen xool commentaire man du ma xool commentaire sama yoon ñëw ci loolu man damay déglu moom lu mu wax lu ci baaxul rek bu ñëwee ma defaraat ni ko nii ngay waxee nii ngay defee waaw di gërëm tam Thier xaritam la ku baax sama doom jooju maa ngi koy ñaanal lu baax moom tamit ak Alsaan ku baax ku bëgg Mor amul sago ci moom dama koy xool ba ci yàgg man ko Mor man ko Alsaan mi est-ce que yow doo ko ameel ak ndax daf la topp comme yow sëriñ ak taalibe ni ñuy toppantee moom noonu la toppee Alsaan tam maa ngi koy ñaanal bu baax moom tam. waaw commentaire bëgguma xale yi lii ko sax bu ñu tontu amuñu habitude boobu ndax mënta ñàkk ak lu muy liggéey ñoo ànd parce que tey su ma toogee ni bugg Ada Fass yal na daanu ay mbokkam du ñuy génn saaga ma wala ñu wax nangam su ma taxawee ma ne Ada Fass mooy daan guy gi mbokki guy gi tam du ñuy commenté wax kon loolu man cee ñàkk ak liggéey bu ñoo ànd kon man du ma déglu loolu du ma ko sax xool macha allah du ma xool. dañu gis sëñ moo dafa am xadar ci làmb mbër bu muy indi rek day wane jàmbaar wane fulla wane fayda moom faalewul dara boo ko gisee ay plastique lay sol topp mbër mi ànd ak moom ndax dañuy faral di wax ñu ne am na ci yenn sëriñ yoo xam ne sax ñemewuñu woon wàcc fi nga xamante ne mooy stade mais boo gisee yenn sëriñ di wàcc grâce à sëñ Mor boo ko gisee ci télé bi mu wàcc ak xadar bi muy am te nag ñu ngi naan sax sëñ Mor fulla ak fayda bi mu am wala xadar bi am yëpp ci yow la ko macha allah sant bu baax ndaxte duñ ñi gaynde du jur muus gaynde du jur muus doomu gaynde rek lay mën a doon te Mor bu amee combat bu desee une semaine dangay xool ci kanamam gi dangay gis changement bu ci kanam gi dangay xam ne sa doom ji ngay gis bokkul ak sa doom ji nga doon gis bokkul loolu moom àll bu yàlla def ci moom bu fekkee ne combat ñëw na bu mu des ñetti fan moom combat ak football yàlla moo ko ci may loolu dernier moment day doog a jóg day toog ma naan ko waayoo doo jóg def nangam doo def nangam ma yaay ñetti fan yi lay xaar ñetti fan yi bu baaxee dina xam bu bonee def naan la lii baaxul du ma ci ñaan te bu dee football noonu la ciy taxawee kenn du ko ci gañe xëccoo moom yàlla may nokk ko non dafa mën xëccoo man xam na man mi ko jóg xam naa ne moom dafa mën xëccoo ndax da ciy def ngëm-ngëm gu ma sëkk nekk ci force ànd si xadar goo xamante ne man mi yaayam sax du ma comprendre muy xam-xam boo xam ne nag duñ ko weddil parce que da ko doon te duñ loo doon na bu dëgg ay maamam du ñuy ñaan ay baayam sama maam aatu jaxate sama maam jaga jaxate sama papa ma jaag ñoom ñëpp du ñuy ñaan macha allah ñuy ay kilifa yoo xam ne ay wali yu lañu ay boomi xam-xam lañu aw xawaan rek lañu xamuñu leneen da koo doon ci ay maamam ay boom xam-xam lañu jàng aw xawaan lañu ñun ñëpp ay alimi aw xawaan lañu waaw loolu nag bu la ko yàlla mayee danga koy sant yàlla bu baax toujours ak man ko na ci ànd ak dal na ci ànd ak rafetal te muy ko social tamit ndax wax dëgg yàlla koñ bii ñu dëkk tamit da leen di dimbali bu baax ku ñëw wax soxloom mu faj ko jàkk ji lu yàqu mu dem ni ñëw leen ma jox leen ngeen defar nangam pourtant xale la xelam moo na nekk ci leneen waaye loolu yëpp ñi ngi koy def muy lu baax te man sax sant ma ko mais su ko defee day ñëw ni ma yaay def naa lii ci jàkk ji wala téemaa wax waa koñ bi nangam ma ànd ceeg moom rafetlu ko kontaan ci loolu kon maa ngi sant yàlla bu baax ma yàlla mayee doom ju mel noonu parce que bu fekkoon da doon def ba safaan wa tamit du ma neex nekk te am na sama morom yoo xam ne njaboot gu mel noonu yàlla moo leen ko séddee kon ma sant yàlla bu baax julli ci yonent bi sama liggéey ndek sama barke baay sama wasila sëñ Babacar Si waaw maa ngi sant bu baax yàlla. mu mel ne nag sëriñ xale. sëriñ xale macha allah xale yi def lépp moom bañ na ko ba lépp lu muy defar actif la ci ne pourtant duñ ñu mag man na mais génération bi ñu toll xale yi nan leen bàyyi ak ñaan gi nekk. nan leen bàyyeeg ñaan gi non bu ñu dem toog sax mais nan toog ci ginnaaw xale yi toog seen kanam ndax xale moo gën a oyof mag. parce que li muy def nii topp mbër topp ko këram ba arène nationale xale moo koy def. xale yoo koy def ak ku sawar teg ci kon mag ñi macha allah yàlla may na leen xam-xam goo xamante ni kenn du leen ko weddil mais xale yi ñoo dese doole ji. kon na mag ñi ñaanal xale yi puus leen ñu dem mbër yi mag itam maa ngi leen di ñaanal waaw maa ngi leen di ñaanal guy gi bu amaatee combat yal na ko yàlla may ndam waaw parce que jàmbaar la gaynde la waaw ñoom ñëpp ku daanu tey ci làmb ji rek
jàmbaar nga ñëwoo woon pour daanu da nga ñëwoon pour wut ndam. mu mel ne nag sa doom yëngalaat nag game bi actuellement nii nag jaxase war na nag li nga xamante ni mooy sëriñ si. waaw loolu moom am na moom loolu moom am na loolu am na ndax moom macha allah li ma la wax ci xëccoo rek da koo man te damay xool de sëriñ si booy xool moo ci gën nekk xale. waaw parce que bu ma àndeek moom su ne nuyul kii sama yaay la duñ may xoolaat naa kii mooy yaay sëñ moo ma ne waa yaay sëñ moo xale la tolloogul fenn day doogu commencé rek yal na ko yàlla lafal cat yàlla musal ko ci saytaane yàlla jubal xelam nekk ba mu bañ a juum ndax communication sax mën nga cee juum waaw moo tax toujours buy wax rek damay nekk ci ginnaawam di ko tette di waxtaan ak moom di ko delloosi. mu nekk xale ma yor ñaari soxna ndax li may faral di wax rek soxna des fois day am nu muy nekk ak jëkkëram mais ki nga xamante ne moom lañu fekk si biir kër gi muy Nafi moom it muy jàmbaar di xale di ndaanaan macha allah bëgg sëñ Mor loolu ñu ni comme li ñu wax ci yow rek la ñuy wax ci moom soxnaam la mais bu ñu ñëwee ci kër gi moom it wax dëgg yàlla day bàyyi itam yëpp jox ñu ndox ñu naan tey ngeen nekkat koo xamante ne day ñaan ñu gis ku ñëw seesi sëñ Mor rek lépp lu ngeen jàpp rek ngeen koy bàyyi ñëw waaw loolu mooy yoon sama nindi tuuti gis nga ku bàyyi kër ñëw ci kër di fi seet si kilifa yéen ñu nga xamante yéenay entourage ba yéenay mën a yaatal ku ñëw dalal ko jox ko mu lekk jox ko mu naan bu fi nekkee ngeen ko mi ngi fi xaar ko bu fi nekkul ngeen ko amul da daa génn woo ko loolu moo rafet te moo gën. waaw Nafi nag li nga wax ci moom rek nag sàll nga sama taw bu jigéen boobu dama ne aas du sama doom ndax man barelewu ma jaboot aas mii laa am ci doom bu jigéen waaye man Nafi laa jur Nafi mooy sama doom mooy sama xarit mooy sama lépp macha allah di togg ci mbana nag di yëkk ci boole macha allah Nafi amul benn problème Nafi may xaritam Nafi buy dem man lay tàggu buy def man lay wax lu mën koo bàyyil mu bàyyi su ma ne koo defar mu def lu olof ni mbonaata xam da ca dégg ba moom muy nan ba ca ban ba. te ñëpp xam ne góor yi léegi ak seen jabar doom yi toujours du ñuy am ay problème waaye man ak moom macha allah laf cat yàlla buñ cat jiitoo waaye xale bu baax la xale bu ma déggal la su ma ko fekkoon léegi ngeen dëj ko fii di ko wax loo ma ne ko ne fi arrêté wax ji kaay day bàyyi su solo woon ànd ak jëkkëram bëgg a génn ma ne ko damuloo day toog et kon bu ñu yeewoo suba mu fas kanamam ne man kat sama jëkkër laa woon àndal dem sama yaay aay lu tax may aay déedéet Nafi day fecc ci kanamam mel li ma ko def démb neexu ko kon dama koy ñaanal yàlla li mu am ci néeg ñangeen bii yal na ko yàlla barkeel yal na toog ba sëñ Babacar mi di ko wàcceel soxna si di ko muñal nu may muñalee ndax man dama xaw tàng tuuti dama xaw am aal damay yëngu waaye daf ma comprendre lu ma neex lay wax day toog ba pare sax ay nit toog man ko yow li nga toog nangam pourtant du wax dara ni pat ndeysaan xool di tibb di teg léeg-léeg muy ndawalal ba ci yàgg man ko yow bàyyi ñam bi ngay jëm ba yaakaar naa seen kanam laa ko doon waxee xaw ma waaw mais du tax sax mu naqadi ko kooku xale bu baax moo mel noonu te yombul waaw. waaw maa yaayam maay góoram waaye maay góoram waaye yàlla dogal na maay yaayam. ndax man jëkkër moom man def maak moom neen waaw moom xëy na yaayu Nafi ñoom ñoo ko jóg man juuma ko man Nafi laajo ak daado macha allah moom tam ñaareelam boobu ñëwagul mais soroyoo nañ tuuti soroyoowuñu mais lum ñu wanagum rek ci loolu la ñuy téye parce que am na yar am na teggin te xale kasa la waaw loolu ma wan noonu rek moom lay téye ba balaa may wan la neen te xam naa du ma wan la neen ndax ay waajoom ñu baax la nu macha allah waaw kon maa ngi sant yàlla bu baax. man ma ko seetaan non mënuma ko seetaan xam nga lu tax mënuma ko seetaan aada sama doom da sama préféré la mais sama doom dama ko ñeewanta parce que sëñ Mor bu làmb amee du lekk du naan fii ak damul ba daan njibisi wala ñu daan ko mu njibisi bu football amee du lekk du naan fii ak damul ba gañe ñibbisi wala ñu gañe ko mu ñibbisi kon bu tolloo foofa rek day xaw métti ci man sax pour ma tiim ko di ko xool ci télé bi day métti daal looloo tax bu làmb amee damay jëg ci kaw terrasse wala ma génn dem doxantu waaw. loo ñaanal sa doom sëñ Mor. waaw sëñ Mor di ko ñaanal gudd fan ñang baale parce que nag daf ma jàppale bu baax ndax xale bu teel a am jom la ndax lii mu def ne am na ay moom fi ne. te defuñu ko yombul te ñàkkul jom ne xale bu am jom la xale bu xam du ma bëgg la xale bu ma téye uuf ma téewaale ay wakam ndax man sax mën naan téye ma force daf may téye force
mais daf ma uufaale ay wakkam jàmbur bu ñëw ci kër gi sax bàyyil wax ji loolu yëpp mbaaxu ko indi taaliba sëñ Babacar la taaliba sëñ Babacar bu sell la ku baax xale bu yow la macha allah maa ngi koy ñaanal gudd fan ak wér lii mu dugg bëgg ko yal na ko ci yàlla dooleel ba képp ko talal loxo buñ ceeta fa yàlla nangu man loolu rek laa koy ñaanal ndax sama maam nee na xol bu sedd doy na ñaan waaye xol bu tàng doy na ñaan macha allah sama xol sedd na. ñu xaar kon sëñ Mor ñëw. waaw bu ñëwee incha allah ngeen yeggale kontaan na maa ngi leen di sant bu baax a baax maa ngi leen di sant bu baax kontaan na Aïcha kontaan naa kontaan naa bu baax. merci beaucoup Aïssa ñu ngi koy jaajëfal suñu maman di yaay ci sëñ Mor ndax moom it damay faral di wax rek jàmbaar la dañ koy ñaanal bu baax suñu borom bàyyi ko fii defal ko gudd fan ndax yaay ju baax la yaay ju am jàmm la yaay bu bëgg njaboot la waaye yaay ju mën a joxe ñam la ndax li ma wax sànq rek heure bu ñu heure añ fekkee fi même bu ñu fi fekku sax bu gisee ñu nuyu daw na ca waañ ba dugg ñu indil ñu añ jox ñu ndox ñu naan teral ñu teete ñu ay xale lañ nag waaye nu ñu waaye téewee rek xam nañ ko mu téye ñu nag téye bu rafet fonk ñu bëgguñu loolu macha allah bu ne année sëñ Mor sax même fi sëñ Mor nekk sax moom mooy toog waxtaan ak ñun kon ñu ngi lay jaajëfal maman di wax yàlla na fi yàlla bàyyi yàlla sagal la defal la jàmm suturaal la may la gudd fan sëñ Mor mi nga xamante ne tey mooy sa taaw ñu dégg ko fu sore fépp fu ñu dégg sëriñ ñi rek ñu dégg ko fa ndax jàmbaar la ci wàllum ñaan waaye ndaanaa la ci wàllum ñaan li ma gën a neex ci moom rek mooy aada bu amee combat lépp lu mën nag lu mu mënul da ko ciy def muy jàmbaar loolu bëgg Ada Fass loolu fonk ko loolu am fu mu ko teg ko dañ koy ñaan diggatam Ada Fass yàlla na yàgg waaye yàlla na sax di kontaan ci ñëpp ay sax tey nag ñu ngi woon fi nga xamante ne mooy kër sëñ Mor taalibe sëñ Babacar Sy bi gis ngeen victoire bi nga xamante ne am na ko ñu ngi koy félicité bu baax a baax di encouragé ki nga xamante ne mooy guy gi di wax lamb noonu la débérité wul ku ne xam ne ne guy gi Aïcha dafa gëj ci lamb Ada nag day ndaw nekk xale nekk ci yoonu làmb di jàmbaar moom it tax boo gisee Aïcha li Ada di mobiliser ci stade bi dafa jéggi dayoo mais képp koo xam ne ñàkk nga rek ñu ngi lay féliciter ku ci mel ne armée bu benn baraak ñu ngi koy encouragé bu baax a baax ndax moom it xale la waaye teg la ay defet dafa metti di féliciter ki nga xamante ne mooy ndigal lis aussi tamit ñu ngi koy féliciter Lis Ndiago ndax door na ki nga xamante ne mooy Jos mu daanu lépp nag làmb la ku bëriwul doo daanu li ñuy faral di wax rek ñaar damay dugg waaye benn mooy génn ñu ngi jaajëfal ñëpp di kontaan ci ñëpp di wax Aïcha laa ci àndaloon moo ne ci caméra bi saa su nekk rek ayaa ngeen ci àndal moo ne ci micro bi jaajëf wax beneen yoon ci beneen émission spéciale lamb jërë ngeen jëf